kër bu ñëwee leen dem leen ngeen xoolal ñu makkaan la taxoon nag Cheikh Ibra jóge Thiès ñëw Njaaréem daa bëggoon ab liggéeyam gën a jege Sëñ Tuubaa ndax kenn ku ne xam nga ne addiye ya Thiès la ko daan yenoo jiital taalibe yi boole leen ak mbooloo ñu doxe Thiès wut si Njaaréem wala ñu teg ko ci saxaar gi bu ñëwee wàcce ko ci gaarum Njaaréem bi ñu yenu ko yóbbu fii ci kër Sëñ Tuubaa bëgg liggéeyam na gën a jege sëriñ bi moo tax Cheikh Ibra gàddaaye Thiès ñëw Njaaréem kër ba mu ñëwee mi ngi wàcc kër Yëlli Manel yónni nag ndawam yooyu nag ne dem leen ngeen xoolal ma makkaan fii mag ñe ne nañ kër gii la njëkk a sanc kër gi ngeen jàkkaarlool fii ci kër Sëñ Ablaye Fall Ndar bii nañ fi la njëkk a sanc mag ñe ne tabaxi ban moo fi newoon atum peste ba nag fii la fekkoon maam Serigne Fall Cheikh Ibra dëkk fii ngir bañ feebar bi dem kër Sëñ Tuubaa di kër gu mag tawat ji di ko dal fii ak njabootam ba li tàmbalee fii ngay jàkkaarloo kër yi yëpp njabootu Cheikh Fall gi fi tëdd bismillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou xalif général des Mourides yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér loolu la ñuy ñaanale Serigne Amdi Khady Fall xalif général des Baye Fall yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér di ñaanal soxna Saybata Aydara bintu Muhammad rasulillahi al mahdi al mubarak yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér soxna bintu tamit ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér si barki Cheikhul Khadim tey nag ñu ngi fii si Njaaréem ku ni Njaaréem nag sa xel dina dem si ku tedd ki Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye nag sa xel dina dem maam Cheikh Ibrahima Fall tamit ku ni Njaaréem sa xel dina dem si borom barab bi muy Cheikh Abdoulaye Al Yaqin Al Mahdiou moom tamit sa xel dina dem si moom tey nag premier safar la tombeel macha allah ñu ñëwoon fii ànd ak jëwriñu kër gi muy Serigne Mor Ba yor kàddu kër gi ak Seydina Aliou Sène macha allah ak Cheikh Ibrahima macha allah ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféex si ndigalu soxna Saybata leen fi ñëwee jëwriñ ñu ngi lay siyaar. ñu ngi leen delloo siyaar asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen baal àq te di leen baalu àq góor yàlla yi ñu ngi leen di siyaare baax a baax di leen dalal ci barab bi ngeen yegg si di bérébu maam Cheikh Ibrahima Fall Baal Mouridina di leen jox seen wàccuwaay di leen siyaare di siyaare sang bu tedd ba ngeen jóge muy soxna Saybata waaw fii ngeen ñëw mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall barab bii nag fii maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko rëddoon ak tànkam mooy jàkk ji maam Cheikh Ibrahima Fall daan jullee fii ci kaw suuf dëkk bu ne am na fa mu penc waaye defu fa jàkk ji nag Sëñ Tuubaa sangam ba moo ko ci joxoon ndigal woo ko ba mu ñëw ne ko Ibrahima mu ne ko Mbàkke mu yëkkati ñetti àndaari suuf jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko defal jàkk ci sa buntu kër te def fa benn àndaar bi dafa jullee korite ak tabaski dafa takk ab sëy te dafa jàng alxuraan te jël beneen àndaar bi def ko ca armeel ya kuñ fa xëy denc mu yendu ji àjjana kuñ fa gonti denc mu fanaani àjjana te jël beneen àndaaru suuf beet def ko ci kër gi ndax kalimatu laa ilaha illallah du fa jóg maam Cheikh Fall daal di jëfe ndigal la jël benn àndaar bi def ko ci jàkk ji maam Cheikh Fall ko doon ak tànkam jël beneen àndaar bi def ko ci armeel yi mi ngi ko tuddee barsàq jël beneen àndaar bi def ko këram gële ñuy wax Màkka looy lay moom maam Cheikh Fall noonu la ko séddalee ci ndigalu Sëñ Tuubaa barab bi nag fii la ñuy wax Medina jamono yi maam Cheikh Ibrahima Fall gàddaayee Thiès nag ñëw Njaaréem mag ña dañ ne dafa ñëw ba kër Yëlli Manel Fall kër bu mu fa yëgsee daal ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam day daawut jub ay bokkam di leen teggi te kenn ku ne xam nga ne Yëlli Manel Fall la sant di mbokki Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh wàcc fa dal di yónni
maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor ak sëñ Atoumane Diop borom Congo kër bi ñëwee leen dem leen ngeen xoolal ñu makkaan la taxoon nag Cheikh Ibra jóge Thiès ñëw Njaaréem daa bëggoon ab liggéeyam gën a jege sëñ Touba ndax kenn ku ne xam nga ne addiye ya Thiès la ko daan yenoo jiital taalibe yi boole leen ak mbooloo ñuy doxe Thiès wut si Njaaréem wala ñu teg ko ci saxaar gi bu ñëwee wàcce ko ci gaarum Njaaréem bi ñu yenu ko yóbbu fii ci kër sëñ Touba bëggub liggéeyam nag gën a jege sëriñ bi moo tax Cheikh Ibra gàddaaye Thiès ñëw Njaaréem kër ba mu ñëwee mi ngi wàcc kër yëlli manel yónni nag ndawam yooyu nag ne dem leen ngeen xoolal ma makkaan fii keroog mag nga nee nañ biñ ëgsee fii sëñ Atoumane Diop nee nañ moo gisoon fii waaw sëñ kii maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor ñu ne moo gis fële Màkka looy lay nee na foofu bi ñu delloo fa Cheikh Ibra ca kër yëlli manel ñëw na ko Fall di dem nañ ba ñëw mu ne dem ngeen ba ñëwee ñu ne ko waaw mu ne gis ngeen ne ñu ne ko waaw gis nañ ko ay Fall mu ne kon lay jug leen ñu dem seeti ko daal di dox ba fële daal ne Saliou foo gis mu ne ko fii de mooy Màkka ne ko Atoumane foo gis nee na ñëw ba fii mu ne ko fii de laa gis ci xur yi mu ne ko fii de mooy Medina Cheikh Ibra daal di dëkk fii nag waaw mag ñe ne nañ kër gii la njëkk a sanc kër gi ngeen jàkkaarlool fii ci kër sëñ Ablaye Fall Ndar bii nañ fi la njëkk a sanc mag ñe ne tabaxi ban moo fi newoon atum peste ba nag fii la fekkoon maam Serigne Fall Cheikh Ibra dëkk fii ngir bañ feebar bi dem kër sëñ Touba di kër gu mag tawat ji di ko dal fii ak njabootam ba li tàmbalee fii ngay jàkkaarloo kër yi yëpp njabootu Cheikh Fall gi fi tëdd waaw dëkkal nag maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor fële ca Màkka looy lay Cheikh Fall dëkk ci penku bi ndax sanc moom ma ngay jiitu rakk topp sa gannaaw waaw noonu la sanc woon dëkk bi dëkkal maam Saliou fële Màkka dëkk fii di Mirina moom Cheikh Fall mag ña nag nee nañ maam Saliou moo ko mujjoon di woo ndax booba tàngoor yi ëpp na fii ba li ko toppoon ci mbooloo bëreetul mu naan ko Ibrahima tee ngaa ñëwee nii mu naan ko Saliou duma daw dee te duma arrière te lépp lu ma sëñ Tuubaa joxoon fii laa ko def fii nag mooy Mirina ñuy dem di dem ba mbir ma àgg fa sëriñ bi sëñ bi woolu ko ne ko Ibrahima da ngay def noonu rek dalal xelum taalibe yi mu ne waaw kon day feebar bi jeex na gannaaw sama sang bi ne naa jëm ba ne feebar bi jeex na waaye maa ngi dem waaye maa ngi dellusiwaat waaw daal di dem foofa nag sañ ci Màkka looy lay fii nag li fi newoon lépp dañ koo lakk ndax feebar bi jàngoro ji lañ bëggoon mu dañ ñu taal lépp tabaxi ba nit xam nga ne bu yàggee di daanu taw di ko fekk day seey te ñoom seenub denc ak seenub samp fàttewuñu fenn fuñ ko defoon waaw bu bàyyi ñëwee mën na koo feeñal bu doom ñëwee mën na koo feeñal bu set ñëwee mën na koo feeñal ndax Cheikh Fall du nit te àndut ko nit ñuy dem ba doom ji sëñ Ablaye Fall Ndar daal di dikk sanc fii sëñ Mor Talla Fall nag moo ko fi jiitu fii la njëkk a doone xalifa maam Serigne Fall gannaaw bi sëñ Modou Moustapha Fall wàcceeb liggéey sëñ Modou Moustapha Fall moo toog xalifa ca Màkka looy lay di premier xalifa Cheikh Fall ñaareelu xalifa Cheikh Ibra di sëñ Mor Talla Fall ñëw toog fii ci Mirina ñetteelu xalifa di sëñ Abdoulaye Fall Ndar ñëw toog ko fii ci Mirina ñeenteelu xalifa di Chérif Assane Fall naaru Kawsara kër gaa ngi nii ñëw toog ko fii ci Mirina kër sëñ Ablaye Fall Ndar ngi kër Chérif Assane Fall a ngi nii jàkka jaa ngi ci digg bi jàkka ji nag ba mu ko joxee ñetti àndaari suuf yooyu wax ko ni mu koy def tegal ko ci ne ko dee fi julli korite ak Tabaski di fi takk ab sëy te di fi jàng alxuraan mooy barab bii tey waaw it bayit la fi maam Serigne Fall daan julli waaw sëñ Mourou Ablaye Fall Ndar yal na yàlla yokk ay leeram ak mboolem ñoom fa neel ñëpp woona ba mu ñëw waxtu yi naa bàyyi waaj ma ne Fall mu ne waaw foofu de la maam Serigne Fall daan jullee xam nga nu maam Serigne Fall daan jullee ma ne tekki di ko déglu mu ne ma su ma saane sëgg de ba teg jëbi ci suuf leer gi daan dem ba juróom-ñaareel bi suuf ba tas ci barab bi mu dóor a siggi bu ko defee korité Tabaski la koy defati déwénati ma ne teg man dama nuuru suuf si ngir jot foofa leer gi daan yegg man mënatuma siggi bu doon géej la daal ca kaw àgg naa ci bël ba waaw
bu ne bàyyi waaj ma ne Fall bu doon ab teen la dañ maa jukki waaw yéen ñi wattu foofu day maam Cheikh Fall leen di wattu waaw kon di ngeen di ñëw ma ñaanal leen ngeen dellu foofu Cheikh Fall de bu doon fas yu daw fii lañ ko yeew ñu daal di waaxu del si waat ñëw toog barab bi nag day béréb boo xam ne képp ku yaakaar maam Cheikh Ibra Fall wala nga yaakaar Serigne Touba ak foo mën a ne war ngaa dox ak sa tànk ba yëgsi ci barab bii maam Cheikh Ibra Fall daan teg ab jëm di fi julli ci ndigalu Serigne Touba fii nag la ab murit di mate ci Sëñ Bamba fii la ab Baye Fall it di mate ci maam Cheikh Ibra Fall su ko ñëpp xamoon man mii sax dama fi xaj ñu bëgg nag mbooleem ku yaakaar Sëñ Touba wala Cheikh Ibra Fall noo xamee jumaa yi Sëñ Touba jële ca Touba xam ko jumaa yi Sëñ Touba ji ci njaareem kon nga ko xamee jàkkay maam Cheikh Ibra Fall bii ci Medina macha allah jëf ndax ku fóotal mbëtt da ngay roccil bar te Sëñ Bamba ak Cheikh Ibra Fall ñaari jëmm kenn rek barab bii la Sëñ Touba mujjee gisee ak maam Cheikh Ibra Fall ci saayir barab bii ngeen ñëw fi la Sëñ Touba doon tàggatoo ak maam Cheikh Ibra Fall keroog ba ko maam Cheikh Ibra Fall séeréer mu ñëw dina cey ana wànq lan lay doxum noor daw na groupe ci kanamam ñaan dugg fii mu ne ko Ibrahima mu ne ko Mbàkke mu ne ko taxawal ne nga kàbbar neñ maam Cheikh Ibra Fall kàbbar sëlmal mu ne ko njaboot gaangoog mu ne ko nga ne lan mu ne ko njaboot gaangoog daay dem maam Cheikh Ibra Fall ne ko sooy dem may dem mu ne ko Ibrahima nga ne lan mu ne ko sooy dem may dem mu ne ko li tax nga wax loolu mu ne ko ab séet kat du dem bàyyi topp ma maay sam topp te lii la ñu yàlla boole Sëñ Tuubaa ne dënn ba mu yàgg ne ko Ibrahima mu ne ko Mbàkke mu ne ko yonent bi ñaata at la jiitu woon Ababacar Saddeq barsàq maam Cheikh Ibra Fall ne ko ñetti at mu ne ko ñetti at yooyu laa lay jiitoo waaye mënuñoo ànd daal di waaxu dellu këram ci la Sëñ Tuubaa aj wàccub liggéey Cheikh Ibra def fi diirum ñetti at yooyu yoonu murit bi yëngu nag maam Cheikh Ibra Fall nekk fi rek di defar ba lim fi defaroon moo fi ne képp ku mag ci kër Sëñ Tuubaa yaay jiitu ñëpp ñëw topp ci yow waaw mu def fi ñetti at yooyu nag door a laxas nag fekk ji ko barab bii lañ daan dajale addiya ji ñu doon defaree jumaa yi Tuubaa jële mag ña nee nañ 140 la woon ñaar fukk ak juróom-ñett ku ko muy nga dem sa kër indi ko yére yu mel ni yii ngeen sol jox ko sëñ Ablaye Fall Ndar boobu sëñ Fall moo fi Sëñ Tuubaa sëñ Ablaye Fall Ndar di maam Cheikh Ibra Fall boobu ñaar fukk ak juróom-ñett nga dem ci sa kër indi yére yoo xam ne buñ ko jaayee ci marché Ndumbe Jóob bii dana mat limum ñaar fukk ak juróom-ñett baa mëpp ko sëñ Ablaye Fall Ndar defal la ko ci jumaa ji daawut génn nag toog fii génn ci këram gi ñëw toog fii ñu toog fii ñu toog fi la sëñ Ablaye Fall Ndar daan toog waaw ne bu ñëwaan daan na génnaale ñaar fukki junni ca jooja jamono def ko ci poche dënnam ngir bañ Sëñ Fallu bett ko wala ndaw lu jóge fi Sëñ Fallu ñëw bett ko waaw bu toogee ba jant bi sof gisu ko mandat ak moom dugg ci biir kër gi fii moo yëkkati fële waaw lii fi bëgg a wax lépp daal waaw jërëjëf waaye ñu ngi dolli ne leen waaw jërëjëf lañ yaakaar Touba fii la ko yàlla nëbb barab bii ngeen ñëw jërëjëf macha allah waaw maanaam bu doon bayre dañ koo suy fële waaye mbóot maa ngi fii moo tax bi ngeen ñëwee fi fekku leen fi kenn waaw fu yàlla ne nag day wéet yàlla du ne ci ambiance yàlla du ne ci mbooloo moo tax bi ngeen ñëwee fi fekku leen fi kenn fii nag ak Kaaba ga ca Màkk fenn fee rek fii ngay wër juróom-ñaari yoon aj umra siyaare Rasulullah del siwaat ci dugg avion loo yaakaar Tuubaa rek fii la ko yàlla nëbbu Muhammadu Rasulullah ngi fi Alxuraan a ngi fii ci biir maam Cheikh Ibra Fall ngi fii ci biir képp ku fi ñëw teg fi sa tànk Alxuraan la fi indi wala Yonent bi saa salaam wala maam Cheikh Ibra Fall soo ko xamee boo ko xamul waaw jërëjëf waaw jërëjëf sëñ bi ak mi ngi lay siyaar bu baax di santaat yàlla ndax saa boo tuddee rek da ngay tudd sangu-sang yi muy Seydina Muhammad Rasulullah salaay salaam te maam Cheikh Ibra Fall chaque jour rek day xam ni Rasulullah mi ngi si biiram bu wér ndax li nga tuddee Makka ak Médine loolu Thiès am na fa muy borom barab bi xam naa seen Mor dina ko leeral léegi loo jàngatee tey waa kër Mouhamadou Rasulullah Abdal Yaqin Al Mahdi ñëw bi ñu ñëw tey njaareem daal di gëstu liggéeyam fii si njaareem ñu tëjee ko waaw liñ ci jàngat yàlla la ñuy def seede ak maam Cheikh Ibra Fall ndax moo ñu gën a xam suñu buumu xol yi laataa ngeen di ñëw lañ leen di xalaat
na fi Cheikh Fall indi télé boo xamante ni jàkk ji war nañ koy biral ba ñëpp xam ne jàkkay maam Cheikh Fall jaa ngi nii léegi allah waaw ngeen na jaas yëg si kon indi woo leen fi seen bopp maam Cheikh Fall leen fi indi tey maam Cheikh Fall moo na fi indi tombeeg bis bii safar waaw di première jour safar kon di rafetlu dikk gi ngeen ñëw ndax wax dëgg yàlla bëgg rek loola sotti rawatina lu Cheikh Fall def ñun dañ koy sant suñu borom dañ koy sant bu baax a baax a baax di ñaan télé bi fi mu bëgg a yegg yal na ko fa maam Cheikh Fall yóbbu alhamdulilah mu yegg fa macha allah ci kattanam ak dooleem ak sañ-sañam macha allah rafetlu nañ dikk gi ndax sëñ Abdoulaye Yakhim day ñun de duñ dugg Thiès mukk wala romb ko te sunu ñaan tàbbi foofee ca barabam ba Baye Babou ma fa ne Baye Saliou Babou fan daaw rek dugg naa fa man korog ku ñuy wax maam bu Thiaw maam bu Thiaw mi ngi dëkk foofu ku jege sëñ Abdoulaye Yakhim Diop la xam ngeen ko man nag damaa def Thiès ci ndigalul sëñ Moudou Abdoulaye Fall Ndar mu jox ma daara ci dëkk bu ñuy wax Kër Massamba Gueye Kër Massamba Gueye bi ci yoonu Tivaouane def naa fa ñetti at Kër Massamba Gueye googu dama fa daan jóge di ñëw marché Thiès di fa yalwaan si waxtu wi di yëkkati kalimati la ilaha illallah ka ñu wax maam bu Thiaw nag keroog la mu gis dend ak mbaaru yàpp daal ne si kara ngi noonu de ndongali ma ne Fall mu ne ma boo noppee dama bëgg ñu ànd sama kër fekk liñ naan waaye Cheikh Fall wax naa ko fi léegi lu ne ca xol ba rek Cheikh Fall yëg na ko booba mbubb mi ñu wax maylus moo nekk sama xel ma bëgg ko ndeke lim naa ma nañ dem suñu kër bañ yeggee moom la dindi teg ko sama loxo dama faslante na ma ak yow kóllëre moo tax ma gën a xam ruq-ruqaan boobee waaw du ma fa ñëw mukk te jàdduma fa sëñ Abdoulaye Yakhim Diop nag daara ji ngeen xamante ne mi ngi fii ci kër gu mag kër sëñ Saliou gi sëñ Moudou Aminta Fall doon ko liggéey kër googee ña ko doon liggéey man mii ca laa bokk léegi laa doon dégganteeg jëmm joo xam ne keroog ba ma tàmbalee liggéey ba lam wax mooy fekk ma fa ma ne dóor ma ci digg gannaaw ne ma Bamba na naaw man naa naaw na naaw muy palaate béton yi ñu koy wax sëñ Cheikh Fall borom pikk ak peel di doomi sëñ Abdourahim Fall moom maam Serigne Fall léegi maa ngi déggante ak moom mu jaar fii daal ne ma kër googu day wax dëgg yàlla génn kër la de ba ko sëñ bi liggéey ak léegi day gisatuñu kër gu mel noonu waaw kër ga de lam dajale daa bëri waaw kër googu nag wax dëgg yàlla chèvre dimbali nañ ca mag ña nag neewoon nañ keroog ba ko sëñ Abdoulaye Yakhim joxee maam Serigne Fall Cheikh Ibrahima jox ko sëñ Touba maam Cheikh dana ko danaa fi dellusiwaat ak samay ñooñ yeesal kër googu waaw ñu dem ba fekke loolee kër ga dinañ fa liggéey nañ fa di liggéey ba mu yàgg am ci ko gis maam Serigne Fall ci kaw liggéey bi kooku taalibe sëñ Bàcc Fall bu ngàcc la keroog dafa daanu sëñ Modou Fallou Fall daal ne liggéey bii de képp ku ci feeñ du too réer fenn waaw keroog man mii na ko sëñ ba waxee woon rek ba tey dëkk bu ma àgg fekk fa ñoo ko xam ba dangay foog ne sax man ca dëkk balaa dëkk waaw loolu wax jooja fa la ma topp ñu fi mu toll nii. macha allah waaw ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax di rafetlu jéego yi. alhamdulilah ndax wax dëgg yàlla li lépp nag sëriñ bi. waaw macha allah ñun nag liggéeyal sëriñ bi ñu ko doon liggéeyal. muy sëñ Moudou Ablaye ba làq ngërëmam. ba wàcce ñu. ci la ñuy joxe jàkk ji maam Cheikh Fall daan jullee. macha allah foofu ci Thiès. di Kër Massamba Gueye. fa laa njëkk a jàkkaarloog maam Cheikh Fall nii ma jàkkaarloog yéen. allah ci waxtu wii ñuy waxee. tombeeg waxtu nawet. sol jàllaa bu mel ni bunti yii. bunti jumaa yi maam Cheikh Fall ji. muy jàllaa bi gabar di nuyu tal yooyu. ñu nii la mel. macha allah. tey jërëjëf jërëjëf sëñ barab boobu. fa laa njëkk a gisee Cheikh Fall te xaw ma ne moom. jëwri ne daara nag day gis. ndax li ko seen borom di woon. kum ko waxul mënoo ko xam. foofu. laa gént góor gu tëdd ci genn garabu senjang foofu.
bi ma ko yëgee bi ma defee ni sama loxo bëtt na sàkket bi ba àgg fa moom. ma xëy yeewu di defar ndékki li di tàngal café gi ak mbaxal mi ñu ma jaali woon bi mu jóge na le daal ne jaas yëg si daal ne salaamaaleykum mu ne ko maaleykum salaam baay mu ne mbaa jàmm ngeen fanaan mu ne ko jàmm rek mu ne mbaa yéen a ngi ci jàmm mu ne ko ñu ngi ci jàmm kay baay mu ne mbaa jàmm ngeen mu ne ko jàmm rek baay bisimilah baay ak seen ñu déego mu ne man kat dama doon laaj yoon yi fan la jëm mu ne ko yoon yi day saa baay mi ngi jëm dëkk bu ñuy wax Mbaaleen kër sëñ Mor Kan kër sëñ Aliou Kan mu téen def waaw Thiès daal di téen ci asamaan si ne ma feeg Mbaaleen ñaata kilomètre la mu ne ko toll na ci 7 kilomètre de fan nga jëm nii mu ne man de sëñ bi jóg ma fenn man daal daay dox di wër rek dëkk ma fenn damaa yor mbir yoo xam ne sax bu ma dikkalee ci àll bi lay tëdd waaw ma dalal ko ñu dékki ba suur mu ne mu wéroog satala foofoo mu dugal ko satala mu toog ci doj bi toll nii daal di yeesal njàpp ma xam ne saa baay bi jógagut mu ne ko egsil ci biir mu yegg si ci biir mu ne dong yi xëy leen ca tool ya soo demee mu fekk si leen ci waaw keroog dañuy waxtaan bu waxtu yi ma koy gën di sopp di ko gën di bëgg di ko gën di jege taxamaguma ko ma doon damaa jàpp ne magum taali bi mu fa jaar la rek waaw macha allah ma jox ko wàcc waaye ndekete borom jamono jee macha allah ginnaaw bi ñu dalalee Baye Wathie mu nekk fii si barabu jàkk ji nekk fii si Njaareem di ñaanal ko sunu borom gën a yokk taxawaayam si barke Maam Cheikh Rafal seen moor bi yor kàddu kër gi ñu ngi lay siyaar ginnaaw bi ngeen nuyoo. bismillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa qaddimihi wa qaddimihi wa ummatihi wa sallama tasliman ama baxdu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi yëpp tey ñu ngi ci benn fan ci safar dépôt 1447 ci hijriya ñu ñëwoon nag doon topp tànk ku tedd ci Muhammad rasulullahi al mahdiyu Abdullahi al yaqinul mubarak ci pàkk bu tedd bi di Njaaréem di ziar bu baax nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Bachir mi nga xam ne tey moo toog ci bopp yoon wi yal na sa borom dëgëral ko ba mën a liggéeyal bu baax maam ju tedd ja Abdul Xadim alayhi akbaru ridwaani rabbihi baaxil Xadim mat ko sëkk ci saayir ak baatin adduna ak alaxira muy soxna Cheybata Aydara bintu Mouhamadou Abdullahi al Yaqin yal na ko sa borom doole dëgëral yal na ko sa borom doole sàmm waaye defal ko tamit rakkam ju tedd ja muy soxna bintu Soqra Aydara xam ni moo sa si moom rek yal na sa borom sàmmal ñu leen bu baax di siyaar bu baax nag mbooleem mbokki tali bi féete Njaaréem yëpp waaw rawatina barab bu tedd bii nga xam ne ñëw nañ fi fekk fi sëñ Baye Wathie ku nekk dégg na kàddu yi nga xam ne wax na ko si barab bi ak wàccuwaayam muy wàccuwaay woo xam ni ab murit dëgg fii lay matale ak muritam waaw Baye Fall tamit kazalika fii lay mate ak Baye Fallam kon sant nañ yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ni moo ñu wammat andi ñu fi ndax dafa mel ni bi ñuy ñëw bi ñu awee péage bi ñu ngi waroon wàccee Bambey waaye oto bi sar booba maa ngi jàppante ki nelaw ba oto bi sar ma ne Ibba kon de Njaaréem rek moo fi sës waaye gis nga fi ñu wàcc ak li sëñ Baye Wathie wax ci nesar gi na soroon Cheikh Ibra yabal ñoo xam ni bu ñu ñëwee dinañ mën a wane wàcc waay barab bi ba mboolem taalibe yi ak jullit yëpp mu mën see jëriñu àdduna ak alaxira kon dafa mel ni fii dañ ñu fee yebal waaw di siyaar bu baax nag sëñ Baye Wathie di ñaan sa borom dëgëral ko bu baax a baax a baax waaw ndax jàkka ji nga xam ni mooy jàkka Cheikh Ibra muy barab boo xam ni fi la mujjantee gisante ku tedd ki Abdul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul jëlee nañ ci sahabatul kiram ni bi Cheikh Ibra bëggee julli woone Mouhamadou Abdullahi al Yaqin ba mu ñëw mu ni ko damay def jàkka ju ma defar sama dofi yàq ko dama bëgg na nga defaral ma jàkka joo xam ni kenn mënu ko yàq mu ni ko dinaa la defaral jàkka joo xam ni ku ko yàq dina yàqu
keroog nee nañ xar yi bi mu ko gasee ba noppi suuf su wow la ko rokkose ba mu ni daj. bi nga xamee ni dem na ba jàkka ji mat si la woo Cheikh Ibra ngir mu ñëw xool si jàkka ji. waaye bi Cheikh Ibra di ñëw nag waa këram dox nañ diggante maam Cheikh ak jàkka ji. kenn si sahabatul kiram di sëñ Saliou Niang mi ngi bàq ya yàlla sama borom dooli leeram bu baax di waajur sëñ Omar Niang wax na ni keroog ay jaasi jóg na ay bant jóg na waaye nag Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñi ngi nekk si pegg yi. Cheikh Ibrahima naa ko Abdoulahi waxal ak waa adduna. mun ko Fall demal te ba ma ak ñoom. mais loolu lañ doon waxante ba kenn gisatul sa morom. waaw kon nag ñëw nañ si barab boo xam ni mboolem mbóot yëpp muy war ma barab yëpp séri mbóot yëpp ni ko suñu waaj waxee sa borom wàcc na ko fii. ndax fii mooy Medina. waaw muy Madinatul Munawwara. fee di Makkatal Mukarrama. boo ñëwee tamit Thiès kazalika ñaari barab yooyu tam di nga gis seen wàccuwaay di nga gis seen mandarga. waaw kon nag mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi lii ak ndorte la mooy bunt bi nga xam ne fii la ñu waroon a jaare si Mouhamadul Mahdi Abdoulahi al Yaqin jaar-jaaram jëfam taxawaayam si njaareem digganteem ak Cheikh Ibra kon fii lañ koy tàmbalee. incha allah am na yeneen jataay yoo xam tamit ñu ngi suñu kanam ndax lii ku tedd ki waxoon Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin dafa waxoon ni may buntu Cheikh Ibra may digg bi may jeexal bi. Cheikh Ibra ne ko Abdoulahi mun ko Faal mun ko yaay sama doomu yàlla doom ji ma yàlla jox. Abdoulahi mun ko Faal mun ko man rek maa la am. Abdoulahi mun ko Faal mun ko yow yaa ma tàqale ak tëkkale. ndax yow ku la am ko kenn du ko tëkkale kenn taman maa la am. loolu fii la woon si njaareem. ba bi muy waaj a dem muy fees si Makka looy foofu tamit dina fa am spécial seen jataay bu mujj. si 1930 si di dëppoo ak Tamsachine ndax ni ko sañ waaj waxee sànq diggante sëriñ bi ak Cheikh Ibra ñetti at moo dox seen diggante. bi borom barab bi Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin waxee ni bu amee ñeent fukki at ak juróom-benn saa bu demee am ñeent fukki at ak juróom-benn si kaw suuf nee na si la ñuy noppee gis sëriñ bi moo dëppoo ak Wamsachine mu ne buñ ci tegee ñetti at Cheikh Ibra say topp moo dëppoo ak Tamsachine. waaw kon nag sant nañu yàlla bu baax. di gën a ñaanal soxna Saybata Aydara yàlla sama borom gën koo dëgëral bu baax si mission bi nga xam ni moo ñu ko sant. ngir fépp koo xam ne waajuram mu tedd ba jaaroon na fa. ñu jël di ko fàttali mbindeef yi rawatina mbokk taalibe yi. ndax la muy faral di wax ni di nettali jaloore gaañ yi nga xam dañoo jeex sa yàlla. dina sawarloo gaañ yi nga xam dañoo fabu te fas yéene jëm sa yàlla suñu borom subhanahu wa taala. kon tey mooy suñu sababu. tey si benn far si safar. nga xam ni fukki fan ak juróom-ñett di suñu mbégte. di suñu mucc. di suñu ndimbal di suñu yërmande ni ko sëriñ bi waxee woon képp koo xam ni. sama mbégte sa mbégte la. nag ma santale yàlla suñu borom. yàggal fi sëriñ Amdi Khady Fall jàmbaaru Cheikh Ibra waaye yàggal fi soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadul Mahdi Abdoulahi al Yaqin ak rakkam ji tedd ji soxna bintu Soqra Aydara wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. macha allah seen Mor si kàddu yi wax dëgg yàlla si leeral yi nga leeral si jëwriñ bi li mu tënk si. diggante maam Cheikh Fall ak barab bi kon nag dañuy ñaan si barki Cheikhul Khadim yàlla nu yàlla gën a dolli tawféex si barki Sëñ Saliou ñu bëgg ko ba faw xam naa bu ñu jógee fii dañuy toppaat yeneen tànk yi comme ni nga ko waxee léegi incha allah dinañ dem kër gu mag si kàttanu yàlla ak barab ba Serigne Saliou ganesee àdduna xam naa seen Mor dina ko leeral bu ñu fa jógee tamit dinañ dugg biir armeeru Njaaréem mi digganteeg seen Sëriñ Assane Salaam ak soxna Saybata waaw loolu lépp incha allah dinañ ko leeral kon nag ñu ngi am mbégte xam naa kàddu yi mujj yi rek ñu wax seen Mor tëj ko si kàttanu yàlla. asalaamaaleykum. ñu ngi siyaare ñëpp. ñu ko tàmbalee ci sëñ Mountakha Bassirou. yal na ko sa borom saxal te defal ko wér. tàmbalee ci sëñ Amdi Khady Fall. njaboot gi yëpp yal nañu sa borom defal. ak wér ak gudd fan. ba naal yi ñu naal sa borom jàppale leen ci. ci màggu yàlla baax njol màkk dara jay saaba barke maam Cheikh Fall. di sant mboolem taalibe yëpp nag. di am mbégte ci jataay bi ak dikk gi ngeen dikk lépp ngir jëmmi maam Cheikh Fall. te nii ñu ko waxee rek noonu la ko maam Cheikh Fall defee.
ñun defuñu ci dara ñun dañ cee yéemuwaat sax ci maam Serigne Fall ndax bëgg rek daal di gis loolu dafa yombul te mooy seen jéego yi ngeen jéego suñu xol seddu guy ndax daan nañ wax naan sëñ Abdoulaye Yakhim day daan wax naan lu fi yonent bi bàyyi la fi bàyyi dana dem ba dañ daan wax naan ŋaal ñu xool sa làmmiñ wala say bëñ ba xam yàgg Rasulullah sax yéen a ko bokkale te fii day dégg ngeen li ma leen fi wax alxuraan a ngi fii ci barab bii Muhammadu Rasulullah ngi fii maam Serigne Fall ngi fii bépp jëmm ju fi teg sa tànk alxuraan la fi indi wala maam Serigne Fall wala Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam boo ko yëg boo ko yëg li fi dajee daal dafa bari lool xam naa nag maanaam xajul tey ci jataay bi waaye nag dañ koy tàmbalee nii rek ba jeneen jamono di ñaanit sunu xalifa bi di sëriñ Cheikh Bintou Fall ak baayam di sëriñ Mortala Fall ak mboolem ñi bokkal maam Cheikh Fall yëpp yal leen fi sama borom bàyyi xam nañ li ñu bëgg maam Cheikh Fall xam ne li ñu bëgg yàlla leen ko defal ko mboolem taalibi yëpp jërë ngeen jëfati jërë ngeen jëf góor yàlla yi sant nañ bu baax a baax a baax ngeen demee ngeen nuyu ñu soxna se ne ko mu dolli ñaan baax a baax a baax macha allah jërëjëf ne ko am na waaw ko daal ndongalaa ngi fii rek waaw ndeysaan waaw sàpp ñaanam bu baax a baax a baax alhamdulilah maam Serigne macha allah jërëjëf Baye Waaj sëñ Mor ñam naa dañ ko tënk rek waaw jërëjëf sëñ Baye Waaj waaw macha allah kaddu yi rafet na lool waaw dalal bi tamit yaatu na waaw ak mbokki taalibe bi mii sëñ Sylla mii ndeysaan moo ñu gindi ba si moom waaw nag fekk nañ leen si tool bu rëy muy toolu Seydina Ibrahim di maam Cheikh Ibrahima Fall waaw kon nag fas nu yéene ànd ak yéen liggéey bi incha allah buñ sa borom dimbali tamit ba ñu jub màggalu ko tedd ki Mouhamadou Abdoulahi Yakhine fas nañ yéene del siwaat fi bu defee si yeneen anam mu gën a yaatu bu baax bu soobee sa borom waaw di siyaar waa Njaareem ñëpp ak mboolem kilifa yi sa borom doolu ñoo dëgëral te bis bi ñu jëm di fukki fan ak juróom-ñett si safar nga xam ni mooy bisu l'islam gi yëpp di bisu yoonu murit sa borom yóbbu ñu si jàmm ak salaam te lépp luñ si jëf nag mu dëppoo ak ngërëmal sëriñ bi ak ngërëmal yàlla suñu borom